asalaamaaleykum sama mbokku téléspectateur Banlieue Production yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ci deuxième numéro leçon de couple bi di amaan mbégte contentement bu baax a baax di jano ak yéen ànd ceeg sama càmmiñ bii di Assane ñu fas yéene ñëw tey waxtaan ci waxtaanu koor gi ba tey rek génnaata guñ ci de ci deuxième numéro bi Assane nuyu naa la waaw maa lay fay soxna Ramsu asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Banlieue Production di amaat contentement ak mbégte jàkkaarloo woon ak yéen fii ci seen émission préférée di leçon du couple émission boo xam ne yéen a ko tànn taamu ko def ko seen émission mu nekk émission number one émission boo xam ne dañuy fexe kat à chaque fois rek di xool li ci biir kër yi dugg ba ci biir kër yi ak li ci biir société bi lañ bët ko indi ko waxtaane ko incha allah noonu lay demee Assane tey nag moom ñu fas yéene ñëw indil leen waxtaane ko sax ñun ñëpp comme ñun ñëpp li ñuy dund wala man sax defuma ko Assane moo koy def lan moo tax waaw lan moo tax. non du man de am naa sama benn xarit bu bànn Mbaye Ndiaye. le grand comédien. waaw kooku moom du woor moom. waaw kooku moom du woor Mbaye Ndiaye moom foo ko gis xamal du woor. non man sànq maa ngi koy gis muy naan café. waaw jeex na Mbaye man nag looloo ma jaaxal pourquoi man les jeunes muy góor ak jigéen ñi. duñu nangu woor jigéen ñi bu fekkee ni ñoom moom. sama mbokk yi mënuñu woor koor gi ba mu jeex yow xam nga loolu. mais góor ñi ñoom léegi dañ koy sax café boo waxee ñu naan la damaa gis règle pourquoi loolu. non man Rama émission bi dafa tàmbalee neex xam nga dafa tàmbalee neex. xam nga da ngaa lay bu gaaw naan suñu jigéen ñi mun na àggale koor. mënuñu ko. naa fekk mënut a weesu ah. xale yu jigéen yi. ñàkk jom gi ñàkk jom ci koor. non loolu di dama metti non man Sénégal xale jigéen yi bu ñu wooree 3 jours à part ça jeex na dañuy lay li ñu war a layee loolu ku ne xam na bu amee waroo woor. mais la plupart du am mais dañ koy mbubboo bay doo ci man dara. mais loolu yàlla moo ko def. non kenn werantewul loolu mais xale jigéen dañoo ñàkk jom. léegi c'est-à-dire dañ koy mbubboo te nekkul ci ñoom wala loolu bu ñëwee 3 jours lay durer. wala maximum une semaine. waaw du jigéen ñi am nañ luñ mbubboo. waaw ñoom ñu ngi koy gis. mais bu ñu amee ba ñëw yow ñu kon ne ko gi de non dañuy bàyyi woor gi définitivement xool li ma métti nag mooy ma xam la lu gën a métti nag. mooy. reer bi xam nga day des. xale jigéen ñi bëccëg la ngay tàngal xóoj ba muy xóoj xam nga day saf neex mais lépp la ñuy dégager. dama gis léegi ay xale góor yoo xam ne ñoom dañuy ñàkk jom duñu woor ba pare da ngay taxaw ñoom il se permet naan la dama gis règle damaa gis mbaax dama ko gis. xam nga Sénégal. boo fi génnee góor ñiy woor 90% góor ñiy woor. amuñu jom. amuñu jom. 90% yi. 85% yi ñu ngi woor normal 5% yi ñoo am ay quelques feebar genre yooyu noonu quoi. parce que góor ñi koor seen yëf la dañ ko bëgg seen bopp xamal tax daf ñu arrangé maa ngi koor daf ñu arrangé day yokk suñu journée. suñu journée de dem liggéeyi dox suñuy soxla ñun koo daf ñu arrangé. góor yow woon ak góor léegi boo xatul. looy wax nii non si. looy wax nii xale yu góor yaa ngi nii fees dellu ci mbaaru añukaay bi. yaa ko gis yow. maa ko gis léegi duñu nangoo woor looloo ma metti ci xale yu góor yi léegi yow boo bëggee yor njaboot ëllëg tàmbalee nii. non ku ne xam na ni moom fii Sénégal fii mukalaf dëgg ñun góor ñi la xam nga tey jigéen ñi man non c'est-à-dire non. Rama nga baal ma fii yéen jigéen ñi. am leen jogi koor xam loo leen mën ndogu yéen a ciy pay parce que moo xam nga ko wóoru biram day yaatu ndog lépp ngeen dégagé gis nga man dama jaaxal mooy jigéenu léegi pourquoi ñu ñàkk jom ñàkk fayda ba toll ni weeru koor di weeru promotion ñu war cee góorgóorlu ndax ñoom jigéen ñi booy xool. non dama rek yàq bi ci ñoom lu ëppee. non léegi moom wax dëgg yàlla. jigéen ñi ñoo ëpp jomu koor bu fekkee dëgg rek a neex yàlla jigéen ñi ñoo ëpp jomu koor sama mbokk jigéen ñaa ngi may seetaan xam nañ ni ñoom ñëpp ku ci nekk loo gis mbaax bu jeexee yaa ngi sa continuer sa weer yaa ngi dégg te bu jeexee nga fay ko mais xale góor dañ naan la man mii c'est comment ak yàlla bor pour lan lool. waaw xamal tax du leb bor moo tax ku leb doo si. te léegi cas bi li ci gën a garaaw mooy. góor ñi ñàkk nañ jom ñàkk jom goo xam ne dañuy woor mais woor bi amatul tiyaaba la. amatul benn tiyaaba. comme nan. yow imaginer nga woor ba jant bi soo. nga dog war a xalaat yow ban jigéen nga war a ndogoo tey eggalee def désert pour lan. yow Rama yaa xool lii nga wax ko tey ci góor yàlla yi. man maa ko xool wax ko ci góor yàlla yi xale bu góor boo si gis. mënuñu muñ weer bi ba mu jeex sans jigéen dañ koy def nii. est-ce nag duñ ko wàcc ba fajar tant que salaatu jotul duñu bàyyi ñu ne dañoo woor. te weer bi yàggul
nañ ko sellal rek mu rafet sama mbokku góor ñi. Rama damaa mer. xam nga dama mer. ah. li nga wax fii yépp. da nga jël décision attaqué góor yàlla yi. te yow xam nga ni góor yàlla yi bu dee sellal kese si ñoom la fekk baax li nga wax rek doo généraliser mais ñu ëpp ci góor yàlla yi. on parle de la majorité sellal la ñuy def man gis naa ñoo xamante ni ku ci mel sama waa ji Modou Touba koo du jóg ci jàkka ji suba ak ngoon gudde ak bëccëg. ndeysaan. foo ko fekk ak ñeen ak ñeneen bari naa ak ñeen ak ñeneen góor ñi jàkka yi dañuy fees dell ah wasifa yi fii kurus yi fii et puis li gën a mooy la tranche jeune te léegi jeunes dañuy bëgg seen diine lool sax. waaw mënuñu ko matal. ah mënuñu ko matal. lépp matul nag de. waaw lépp matul mais. waaw boo mënul matal lépp comme li ma la wax mënoo matal lépp mënoo ko. mais ndax kenn matul. waaw nga bàyyi weeru koor bi sax mu jàll. non mais 1 mois kese la. non xam nga tamit laa yow it son Rama xam nga tamit man du ma nekk défendre à 100% foo gis am na ñu xaw a doy ñu xaw a tëradi. loolu mën na nekk. xam nga si dara. waaw xam nga ci dara de. non si xam nga si dara sticker yi moom day daw ba fajar ay sticker yoo xam ne nii man ñëpp xam nañ sax nu mu demee. xam nga mais gis nga bu ñu ñëwee carrément ñu xalaat gis nga tey jigéen ñi weer bii nii dañ ko woon def weeru tarbiya ndax ñoom seen jaamu yàlla moom na ma yàlla jégal mais jànku léegi jii nii daa des lu bëree bëri. nee na day fayu. boo ko fayu de daa des lu bëree bëri gis nga tey nag bu la amee nag weeru promotion weeru ngëneel nii. da nga ci war a profité wàññi colin gu bon gi wàññi seen appel vidéo yi jigéen day mat bu leen wooyee bu leen jël ngeen wàññi seen appel vidéo yi wàññi seen jëwante yi ci biir da ngeen a mën a jëw. ñenn ñi waaw. yu ci bari. yu ci bari waaw wàññi seen jëwante yi yaa ngi dégg ngir yàlla lay war a suul toog leen seen kër yi ngeen jaamu yàlla xam ne weer wi weeru promotion la. ngir yàlla ak yonent bi góor ñi bàyyi leen jigéen ñi ñu toog jaamu yàlla comme yéen mënoo leen ko. mënoo leen ko mënul leen ko pourquoi. non xam nga Soxna Rama xam nga man weer bii nii am na weer boo xamante ni sunu boroom daf ko jël daf ko weeram ndax salaama salaam. dafa laaj sunu boroom ni ko lu tax may soo soppal pare sama xeet gën a gàtt fan ci xeet yi yàlla daal koy neexale laylatul xadar ndax tey laylatul xadar rek bu suñu borom nangu la rek am nga 80 ans yoo xam ne ay jaamu yàlla suñu borom nangul xam nga loolu mën naa ne man ci seen at doo ko dund ku am 20 ans. presque doo dund ko yenn 80 ans. kon weer wi nii buñ ci duggee rawatina yéen sama mbokku jigéen ñi buñ ci duggee da nga ci war a profité xam nga lu tax lépp luy zaahir ci yéen lu ëppee ndax li nga defoon yéen jigéen wutal jaamu yàlla yéen la ngeen foog pour yéen daal jigéen moom dafa war a maam jaamu yàlla dafa éphémère quoi alors que demul noonu est-ce que lu mel nag bu yàlla bu la ko indilee. dañ ciy profité yéen dañ ciy profité jël ko téye ko def ko seen yëf ndax au moins sax ngeen am dara. mais c'est la vérité. nee na ni daa wax ba pare waa li nga wax yëpp c'est très important. waaw lépp rek pour taxaw góor ñi nii yaa fi nekk avocat wu góor ñi. mais dëgg man ma taxawal fi jigéen ñi te daw ma ci dara li may wax lépp nag mooy dëgg jigéen ñi ak góor ñi mënuñoo bokk yam. waaw mënuñu bokk yam ci fenn comme li nga ko waxee rek. mais jigéen ñi jamono yooyu noonu ak jamono yi bokkatul. la ma leen wutale. musuñu bokk. la ma leen wutale. nit ñi dañuy màgg di yeewu xam nañ ni adduna bi jeex na ba noppi. dara des mais léegi la yomb léegi la jàkkee ëpp. téere yi léegi la gën a saawaan baawaan internet bi ngeen utiliser di def seen mbon gi mbaax gi moo ci ëpp. mais mbon gi kay ci góor ñi la. ndax yow déjà yaa ngi gis. saa boo xëyee dégg mbon xolal weeru koor gi yéen jigéen ñi la. weeru koor gi li fi am lépp. ci góor ñi la xolal ma tafi. waaw weeru koor ngay def yenn yi. maa ngi dégg nii rek mais daal des na ma wóor nag quoi. des na la wóor léegi yow avocat wu góor ñi. dinaa xool avocat wu góor ñi tafi loo ci wax. ko xool mbiru tafi. waaw moom moo. waaw mbiru tafi nag moom man dama nekk nag koo xamante ni je prends toujours mes responsabilités yooyu moom dama koy xaw di ñaawlu
naka Sénégal nañu bàyyi di weerante bi. billaay rawatina weeru koor nag muy sutura ndax yàlla moom moo sàkk dundam ba pare suturaal ñu ndax bu ñëpp ak lépp noonu fàng kenn du xool sa morom comme ni suturaalante. dëgg la am na solo nañ suturaalante nañu doolante moo gën ku nekk di weerante ah. ndax weerante bi daal nekk loo xam ne dafa jekku mbala mu jaadu waxuma la nag weeru koor gi ku def lu bon ba weeru koor jot nga war a bàyyi lu bari moytu topp weer bi ba mu jeex kon àdduna lu ñaaw xaju fi ndax loo def tey rek buñ ko dugalee fii ba keroog ngay dee ba keroog say njaboot say sët sëtaat mi ngi ci biir internet bi donc ñu gën cee bàyyi xel ñu gën a suturaalante suñu biir xam ni ñun ay jullit lañ lu baax moo ñu war def lu baax dox ci lu baax di wax ci lu baax yàlla nañu yàlla dolli sutura sàmm ñu sàmm mbooloo mi jullit ci barki Seydina Mouhamed ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci seen émission leçon de couple Banlieue Production bi yëpp a ngi leen di jaajëfal am contentement bu baax ak sama frère bi Assane. waaw xam naa ne kontaan na di bëggaat nag ci mbokku internet yi ngeen wax ni gàcce ngalaama ngeen ñaan yàlla ngeen yokk partage ak aimé yi. di gërëm ñëpp nag ñëpp di gërëm aussi tamit suma frère suma xarit Mbaye Ndiaye le grand comédien mu nekk ko xamante ni ku macha allah ku mën liggéeyam la. bala ñaan aussi ngeen ko gën koo suivre Ndiaye fëgg Ndiaye mu nekk est-ce que ci doy waar sax macha allah ngeen seeti ko incha allah rabbi waaw kon sama gars yi kontaan naa ci yéen ba beneen incha allah rabbi soxna Ramsu. incha allah kon yéen a ko déggandoo di leen cliquer di abonné di aimer Banlieue Production ku ko jàppul jàpp fenn. looloo wóor. wallaahi kontaan naa. merci beaucoup.